yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay te di leen tatagal tey nag dama ñëw indi leen benn information boo xamante ni dafa am parce que tey dama am lu ma metti ndax Lirou Diane mënuloo ñëw États-Unis nekk fi def fi xew mu rëy ba jóge fi yegg ba Sénégal Lamine dëkk la micro te waxoo lu jëm ci xew ma leen di jox information mooy que ni Lirou Diane takk na ñaareel fii ci États-Unis d'Amérique takk na fi ñaareel takk ba tey ma wax leen ñan ak ñan ñoo fa demoon takk na fi ñaareel xale bu jigéen bu rafet tarkalla macha allah njool ca kaw nag gone goo xamante ni saa bu gëstu gis ginnaaw moom la takk xale boo xamante ni xale bu rafet moo njaay mi muy tudd directeur moo nga woon ca takk ga demoon na takk si takk ga moo takk ji woon Malick Fall sama xarit l'homme milliardaire moom tamit demoon na ci takk ga Afia demoon na ci takk ga nguur ca nekk sa 116 di wat moom it demoon na ca takk ga ñi nga xamante ne ñi ngeen di dégg mu leen di tudd ñëpp demoon nañ ci takk ga Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xamante ni moo yor dossier xale yi nga xam ne ñooy doog dugg si dëkk bi demoon na ci takk ga li nga xamante ni daal moom laa leen di jox di ko teg seen loxo muy Lamine di Jili Kebe ak ñi nga xam ne ñooy waa ëxlu làmb ñëpp Balla Gaye déew ak ñoom ñëpp xaw ma ndax yëg nañ ko yëguñu ko waa Géejawaay mooy Lirou Diane takk na jabar ñaareel la takk fii ci États-Unis d'Amérique ñaareel xew na ko xew mu rëy li nga dégg ngeen Sankara Mbaye moom ngeen doon dégg muy wax ci interview bi li ñu jote du loolu xamal lañu jote Sankara da doon vidéo xew mi mu xuloog moom ne ko doo vidéo xew mi loolu lañ jote xuloo bu méttee man yaakaaroon naa ne sax loolu dina génn ci internet yi mais comme boobu doon na xuloo bu kenn vidéo moo tax kenn ñemewul woon jël benn vidéo man nag maa ngi ci am benn preuve boo xamante ni lii ma wax nii démentir ko bu ko weddee ma génnee vidéo bi léegi wane takk gi Lirou Diane am na jabar information la ñaareel la takk fii ci États-Unis d'Amérique ay ci kon mi ngi noonu maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ATM Seck la from New York le meilleur de sa génération l'homme plus fort, l'homme international, l'homme informel maay génnee information yi Lirou lii ba ngay wax ci interview bi Lamine di wax ak moom waroon nga ko waxaalee lii nag wax naa ko te boo ci dem